salaamaaleykum mbokki Gandigaal TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax mbokki internet yi di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy xel di defee ak yéen tey nag ñi ngi waat ak seen émission tey ñu war a jël thème bu spécial muy arnaque yi nga xamante ni bii nit ñi ngi koy def ci internet bi avant tout dañuy bàyyi ak ki nga xamante ni moom moo di sëñ Abdou Guèye mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi tey nag waxtaan bi nag fi ñu koy indee mooy waajuram boobu noonu nga xamante ni bii tey génn na àdduna te am na ñoo xamante ne ñu ngi koy mbuboo sëñ bi avant tout dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ñu dugg ak yow ci question yeeg waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ginnaaw bi ñu leen di nuyoo bu sell bii di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci lalu hôpital yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp comme nañ ko daan defe di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi yàlla na leen suñu borom génne foofu bu fekkee ndëngate moo leen fa yóbbu yàlla na leen yàlla jubal di ñaanal way dawlu yi yàlla na suuf sedd ci seen kaw yàlla na leen yàlla xare àjjana ñoom ñëpp. waaw Junior da nga wax benn laaj bu am solo muy ñi nga xam ne dañuy mbubboo turu góor gi te duñu ñoom nit ki nag war nga di xool sa diggante ak yàlla xam ne alxuraan dafay wax ne kullu nafsin saayixatil mawt bakkan bu ñam dund di nga ñam dee bu fekkee ne da nga mën a mbubboo ki nga xam ne génn na àdduna di def li nga xam ne mosu koo def te nga xam ne bërki demoo njaay lan fi jox nit comme ni la ko waxee ak garab ba nit ki amee ay jafe-jafe ñu ne fii leen ko joxee cabinet aram jàppa ki ko doon jox mu ngi nekk fii ci Sandaga jarul ñu tudd turam waaye dem nañ fa mu jéggalu wax ay naka sudul noonu waaye pour it keneen ka nga xam ne da koy def ñu xool seen diggante ak yàlla xam ne Junior garab yii ñi ciy loru moo ëpp ñi ciy faju donte day faj de mais ñi ciy loru moo ëpp ñi ciy faju lan moo tax nga wax lool li muy rey ëpp li muy faj parce que garab yi dañ koy composé ba mu nekk garab newul ne da ngay gis benn sunguf rek comme ñu ne la fuuf dafay faj wala ñu ne la ngéejaan dafay faj wala ñu ne la dimbu dafay faj wala fayaar maanaam garab gu ciy faj am na nun koy composé pour mu mën a faj jaamu yàlla bi waaye newul ne benn garab rek ngay dem jël faju ci garab googu noonu garab gu ne dafa am nun ko war a composé pour mu jox la médicament bi la war a mën a faj d'accord léegi bu fekkee ne da nga amee benn feebar nga dem ñu jox la garab ga nga xam nan ko composé baaxul nga naan ko andil sa bopp ay jafe-jafe bu ko defee dañ naan tradipraticiens yi xamuñu dara su réunion bu mujj bii nga xam ne assemblée lañ ko doon defee benn waay mu ngi liggéey ci pharmacie. waaye bi nga xamee dañoo dem pour ñu kii métier mi maanaam nu ko mën a waxee ci tubaab. ñu valoriser ko. waaw pour ñu nga xam ne ñun dinañ am droit. dem fa di faj quoi gëddëm daal waaw. bi ñu demee ca foofa pour woote réunion bi dafa am benn pharmacien ba nga xam ne. dafa am kum jàkkaar lool ci fajkat yi. ne ko yow ñaata yoon ngay jënd tuufaay. ci sama pharmacie. di ko dindiwaat di ko jox kii gars yi naa leen moom moo koy defar. kooku bët lay faj. ñu bàyyiwaat xel ne garab yi dafa dangereux. dafa dangereux ñaata nit ngay ñëw di jël si yow garab naan la mbaa amul effet secondaire. dëgg la. bëri na parce que Junior. dafa am garab gun war a naan. ak garab gun warul naan. dafa am garab ga nga xam ne dañ ko war a baxal comme exemple garab gi tey dafa am ay xob. am ay bant. am jëmmi garab gi ñuy wax xas mi. ba tey dafa am ay reen. am reen. reen yooyu noonu ni nga ko utiliser. bokkul ak ni ngay utiliser xob yi. ni ngay utiliser xob yi bokkul ni ngay utiliser xas mi. ni ngay utiliser xas mi bokkul ak ni ngay utiliser xob yi. xam nga xob kenn du ko xooj dañ koy baxal. dañ koy baxal reen tamit naka noonu dañ koy xooj am na reen bu ñuy baxal am na reen ba nga xam ne dañ koy xooj. mais ñu bàyyi xel ci garab yi comme li ma la doon wax noonu garab bala nga koo jox doomu aadama dangaa war a xam jëmmi garab gi lan mooy garab gi te billaahi wallaahi watallaahi nit la mu ngi lay jox garab te moom du ko naan ay njabootam du ko naan billaahi lazi laa ilaaha illallah nit ne la jox garab moom du ko naan garab gi mu lay jox du ko naan njabootam duñ ko naan kon daal yéen garab yu si bëri du ngeen ñëw rek joxe ko da ngeen xam composé xam dose bi comme ni waa pharmacie di la waxee ne la benn ngay naan suba benn ngay naan ngoon yéen aussi noonu ngeen war a xamee dose bi maanaam kudd nga koy jël suba kudd soir wala ñaari kudd suba wala ñaari kudd soir
garab yi nga gis nii pharmaciens yi di joxe ay plante la. plante la ay garab yi nga xam ne dañ koy liggéey jaarale ko ci ay laboratoire segg ko xool ko pour mën ko jox doomu aadama bi. léegi nag bu fekkee ne yow tubaab bi mooy def loolu. te maanaam yow nga ne ci gàncax gi ngay tibbee. garab nag dafa am dose bu mu war a am comme li nga wax noonu. am na garab ga avant ngay lekk nga koy jël. am garab ga nga xam ne boo lekkee ba pare nga koy jël. léegi nag garab gu ci nekk da ngaa war a xam ni nga koy jëlee pour mu mën a indil la ay jafe-jafe. tey am na garab ga nga xam ne ni muy faje noonu léeg-léeg indil ay jafe-jafe. bëri na te garab googu moo dàq faj ci garab yi te nim lay faje noonu la lay indile ay gàllankoor. te garab gu dàq faj la ci garab yi soo gisee ba gars yi naan dañ lay faj ci ñaari fan ñetti fan garab googu la ñuy utiliser. bëgguma tudd ay tur mais ñii ñaata nit ñoo fi doon woote ci dañuy faj ñetti fan ñaari fan. ñaata nit lañ jox garab ñii dee ñii am ay problème mu bët ñii am ay problème mu rein parce que nag garab yi dafay am yu fi joxe ay problème mu rein de. xam nga lii góor gi doon wax bu dal ci suñ kaw jotee dañuy dal ci suñ kaw. waaye nag bu nu waree défendre suñu bopp. dañuy défendre suñu bopp. tey métier mi ni mu amee ay dóorkat noonu la hôpital yi amee ay dóorkat. tey dëgg la métier mi ñi ciy joxe ay garab gars yi di am ay jafe-jafe mais ñaata nit lan fi pikiir ñu am jafe-jafe tànk. dëgg la bëri na. ñaata nit lan fi pikiir ñu dee. bëri na ma bëgg la wan ne la maanaam foo gis dóorkat ci liggéey bu ne am na fa. kon ñu bàyyi xel ñun ñi nga xam ne ñooy joxe garab yi. man mii di wax ak yow bis dina ñëw ci suuf laa jëm. yow mii naka sudul noonu. waaye ngal la nan fi def la nga xam ne buñ génnee àdduna dinañ ñu mën a seedeel lu rafet. dëgg la Sénégal nag dafa nekk réew mu neex a dundee. réew mu neex a dundee waaye réew mu neex a deewee te naqaree dundee. réew mu neex a deewee te naqaree dundee. dëgg la booy dund kenn du la seedeel lu baax. waaye bi nga deewee ñu lay seedeel lu rafet ak dina def photo profil te bi ngay dund kenn nawloowu la loolu moo am fi ci miim réew. kon nan seetaat suñ dundin. te xool suñu diggante ak yàlla lii ay garab la fi noonu koy bàyyi de. bu la alal fëqatal mukk ngir ay garab. ñaata nit nga ci weer wi ñu nekk rek ñaata nit nga fi xam ñu génn àdduna. te nga leen xam leen bu baax a baax a baax. bëri na kon bis dina ñëw man maay dem wala keneen dem. kon nan xool suñu diggante ak yàlla ci lii ñuy def. xam ne comme yow mi nga xam da ngay def asrar junior wala Ibrahima di def tradipraticien dañ koy boole mais ba léegi bokkuñu. déedéet kii def asrar ci wàllum ñaan. bokkut ak ki nga xam ne dafay def tradipraticien plante quoi. léegi nag ñoom pour ñoom kuy def plante rek da nga war a mën a nekk sëriñ déedéet mënuñoo bokk kii dafay faj ci alxuraan ñii ay ñu koy ay féticheur ñii ay deret la ñuy tuur ñii comme ay reen la ñuy faj ñii di faj ci alxuraan ñii di faj ci ndox ak leneen ak leneen. kon ñu bàyyi xel loolu te bàyyi laa kàddu gi nga àggale. macha allah sëñ bi li nga wax nii am na solo parce que tamit comme ni ma ko waxee rek gars yi ñu si bëri am na si ñoo xamante ne bi xamuñu dose bi nga xamante ne moom la ñuy jox nit ñi kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax waaye sëñ bi ba tey damay dugg ak yow ci feebar boo xamante ne bii tamit bëri na si Sénégal mën naa ne boo compté 10 dina ci am 5 ñoo xamante ne am nañ ko muy feebaru hémorroïde lan mooy joxe hémorroïde avant tout. hémorroïde dafa am ñaari façon dafa am hémorroïde interne. am hémorroïde externe hémorroïde bi nga xam ne ci biir la nekk. ak hémorroïde bi nga xam ne ci biti la nekk ci sa toogukaay bi. hémorroïde bi nga xam ne soo demee douche da ngay gis maanaam sa jëmmi hémorroïde bi mu génn comme ni fas yi di demee douche dafay génn. après nga toogaat ab diir mu delluwaat. am ki nga xam ne dafa amee benn hémorroïde ci toogukaayam dafa amee benn picc. picc boobu nag dafay metti yenn saa dafay toj nekk góom mais pour mu wér mooy nekk problème. hémorroïde nag li koy joxe bëri na mën naa ne ndaw yi xaaj bi yépp dañoo hémorroïde bay dem ba nga xam ne ñoom dañuy yaakaar ne hémorroïde lu naturel la te newul lu naturel ci nit ki. mais parce que dañ koo yàgg di dundaale. ñuy dem ci nit parce que réew mi ñu ciy woore tradipraticien ñaata feebar ngay dégg ñuy wax siti ak hémorroïde. dafa nekk feebar ba nga xam ne dafa neex a présenté comme bu ma ñëwee ne la junior hémorroïde mooy li nga xam ne da ngay def nii siti mooy ndox mu tàng nangam ak nangam buy nekk ci doomu aadama bi te alors que jëmmi feebar bi dëgg duñ la ko wax. nit ki bala mu laa faj daf lay wax li la dal. ba yow nga nangul ne man kii li ma wax moo ma dal mu soog laa mën a faj mais sénégalais day ñëw wax la feebaram ba pare nga consulter ko. consultation boo ko déggee mooy nit ki nga xam ne xamul li ko dal. mu ñëw nga wax ko lan moo ko dal mais nit ki Sénégal dafay ñëw ne la lii moo ma dal ak lii moo ma dal. hémorroïde nag li koy joxe junior bëri na toogaay yii nga xam ne sa force yi dañ koy toog. ci li nga xam ne coussin yi nga xam ne ay toile lay doon dafay joxe hémorroïde muy toogaay bu yàgg bi.
am na yenn fauteuil yi nga xam ne ay toile lay doon dafay joxe hémorroïde ba tey sees yi ñu toog nii nga xam ne cuir la toogaay bu yàgg bi dafay joxe hémorroïde téer yi nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg dafay joxe hémorroïde dawalkatu jakarta yi am na benn toile bu ñuy lal ci seen uus yi toile boobu dafay joxe hémorroïde boo ci toogee doo mën a ngalawal doo mën a def dara dafay joxe hémorroïde hémorroïde nag li koy joxe bëri na mais yooyu lañ ci mën a souligner feebar bi nag dafa nekk feebar ba nga xam ne junior bu ñu ko doon wax fii ba suba fi la ñuy fanaan parce que xaaj bi yëpp hémorroïde ayen saa yi nit dafay nekk bitim réew photo la ginnaawam yow wan la ko mais da ngay tiit yow da ngay maanaam da ngay tiit yow maanaam ci sa jëmmi bopp parce que xoolal méttit wi muy amee buy dem douche dafay amee seere bu metti dafay dund ay méttit am na ki nga xam ne du toog comme li ma la waxoon fii léegi am na ci ñi nga xam ne ñu ngi amee hémorroïde war a ñëw sa kër faju ñu taxaw suba ba ngoon jot am na ci ñi nga xam ne bu ñëwee fii duñ toog dañuy taxaw parce que mënuñoo toog wala buñ solee caleçon muy xam bu weex la wala bu daal deret ji dafay tuuru ci caleçon parce que picc boobu dafay génne deret am na ci ñi nga xam ne bu ñu demee douche deret la ñuy génne am na ci ñi nga xam ne bu ñu demee douche air la ñuy génne hémorroïde bu yàgg nag daf lay jox li ñuy waxee colopathie fonctionnelle moom la lay moom mooy yooyu jafe-jafe la lay indil macha allah colopathie nag boo ko déggee benn feebar ba nga xam ne hémorroïde da koy joxe mooy colon ba nga xam ne dafa gudd mooy sa butit bii nga xam ne nii la def butit boobu bu tawee ko da ngay dem ba xam ne sa biir bi dafay gonfale boo lekkee dootu gaaw a rees da ngay toog ay fan te doo dem douche loolu dara gën na koo métti te lekk di naan mën nga toog ñetti fan ba ñeent te doo dem douche hémorroïde moo koy joxe te da ngay toog da ngay ngalawal lu bëri da ngay géex lu bëri foo toll yaa ngi génn ay géex te dafay dem ba mën na la jox feebar bu ñuy wax mauvaise haleine mu ngi gémmiñ guy xeeñ nga xam ne buy wax ak yow dafay indi ay xeet ya nga xam ne doy na waar te donte dafay yaakaar ne feebar mauvaise haleine ci gémmiñ gi lay nekk mais jógewul ci gémmiñ gi mauvaise haleine gémmiñ gi mooy xeeñ mais jógewul ci gémmiñ gi mauvaise haleine ci butit yi intestin yi ci la feebar bi di génne léegi nag loolu ngay wax mooy air bi nga xam ne day jóg ci kaw di dal xetu doomu aadama bi loolu ñu bàyyi ci xel hémorroïde mën na la indil jafe-jafe yooyu yëpp macha allah sëñ bi li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex xam naa rek dañu fiy ñëwaat yeggali waxtaan bi waaye nag avant ñuy dem nag bëggoon nañoo xam tey lan ngay tëjee waaw comme li may tëjee rek man moom junior sama tëj benn la nan dimbale askan wi te sëriñ si benn numéro la ñuy bañ a gis numéro bu nekk extérieur bitim réew moo tax léegi xamoo nu bi waa bitim réew yi di def dañuy jiima xool benn whatsapp installé ci numéro 77 wala Tigo parce que léegi ñoom dañuy taxaw na xam ma 50 euros xaw ma léegi ki nekk Sénégal ñu koy seetale 1000 francs lan mooy seen différence amul différence de nag gars yi ñu ngi dund bitim réew lu métti bul gis doomu aadama nekk bitim réew nga ne am na xaalis te Sénégal boo demee Mali rek ñu ne tukki nga looloo tax góor yu bëri des sa mënatu ñoo ñëw dëgg la de wóor na alxuraani karim moodu yi des àll yëpp ay gor lanu mënatu ñoo ñibbisi parce que Sénégal ñoo baaxoo nga dem Dakar ñu ne tukki na moodu Dakar léegi nga nekk Sénégal ñu seetale la 1000 francs nga nekk Europe ñu seetale la xam ma nangam euro léegi lan mooy seen différence nan bàyyi seen caaxaan yii bàyyi leen seen caaxaan yi Sénégal ak Europe yëpp benn la am na ku nekk Europe yow yaa ko tane dëgg la bañkat dong nga tax mu yóbbu ko foofu mu nekk foofu di daan dooleem mais ñoom it ñoo war a delloo seen xel si ñoo war a ubbi seen xel mii nii ñu ngi leen di nax di lekk seen xaalis te ñu am ay waajur yu sonn nekk fii nga jël ay 300 000 dugalool ko ab sëriñ te sa yaay lekkul naanul dëgg la nañ ci bàyyi xel bu baax loolu laay tëjee tey ñu junior ñi ngi lay jaajëfal di leen jaajëfal mbekk internet di leen jox dig daje ba beneen ñëw rek incha allah jërë ngeen jëf